الكتاب تلاوة وقيام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام يا لذة الأوقات في أيامنا رمضان فيك عبادة وصيام فدموعنا بخدودنا رقراقة تسقي قلوبا زانها إسلام تسقي قلوبا زانها إسلام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد والحمد لله بعد كل أحد والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki réew mi mbokki àdduna bi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaan sunu borom Mawlaana tabaaraka wa taala mu boole nu baxal sunuy jaamu yépp yàlla nu ko sunu borom subhaanahu wa taala boole nangul di ñaan sunu borom mi nu wërsëgal ñu fekke koor gi am ay fan yuñ ci wooragum li ñu wooragum yàlla nu ko nangul li nu deseendi mu may nu wér ak kàttan gu nu ko wooree te bu nu ko wooree mu nangul nu ko yàlla boole ñu ca xaaj ba koy woor déwén ànd ak wér ak sutura ak yokkute zaahiran wa baatinan. fa tabarakallahu di dikkaat ci sunu bind bi nu nekkoon ci seytaane ak i pexeem ak kaayidu seytaan biñ ci mujj wax ñu ngi woon ci seytaane dikkal gi muy dikkal aji julli ji ba man koo jaxase ci biir julleem ci ràkka ya nga xam ne ni am na ko mu man koo jaxase ci wàllu gu mel noonu loolu indi woon nañ ci ay leeral. loolu yépp seytaane dana fa jaar nit ngir yàqal ko ba tax na ki nga xam ne mooy aji julli ji war na ci bàyyi xel bu baax a baax ba bu seytaane dikkee ci biir julleem mu jéem a xeex ak moom ci dàq xalaat yi nga xam ni seytaane dana ko tàbbal ci xelam ngir di wàññi li nga xam ne mooy yoolam. loolu indi woon nañ ci ak yaatal ci waxtaan wu mujj wi. ba tey ci pexe yooyu nga xam ne seytaane dana ko fexeel nit mooy ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi
seytaane jekku gum leen di jekku ba di leen rafleloo mooy jigéen ak ni ko yàlla bindee nga nekk njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi joxe ndigal lu bàyyeekoo ci sunu borom subhanahu wa ta'ala borom bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabiibihinna daalika adnaa an yu'rafna falaa yudayn yàlla wax ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal say soxna ak say doom yu jigéen wa nisaa'il mu'miniina ak ñi gëm yàlla ñépp topp ci yow jigéenu jullit ñi ne leen yudniina alayhinna min jalaabiibihinna nanu muuru loolu la yàlla dégle waxul nañu musóoru waxul nañu def bopp neen waaye nanu muuru wax leen nañ muuru ndax loolu mooy tax ñu ràññelee nag jigéen judul jullit ba deesu leen lor ñu mën a protéger wu ci saay-saay yi nga xam ni mën nañoo ñëw fitnawu ci ñoom yàlla joxe ndigal loolu noonu le seytaane taxaw ne lànk leen futteeku leen def leen bopp neen sol leen loo xam ne seen yaram bi yépp mi ngi marqué wu wala seen genn wàllu yaram wi yépp mi ngi ci biti loolu pexem seytaane la mooy dungu gi wala rafle gi mooy kaasiyaatun aariyaatun bi yenent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam yenent bi waxoon na ne jamono dana dikk joo xam ni gisagu ko woon waaye dana ñëw ginnaawam ay nit ñu yor doole di ci notaate ak ay nit ñoo xam ne kaasiyaatun aariyaatun mailaatun mumillaatun dañuy wodd ba noppi rafle jeng ba noppi di jengalaate seen bopp ya ñu teg ca lu mel ne jegeñub gëlëm mooy signaux yi ñuy def ci bopp yi yenent bi signalé na ko ca dundam ne dañuy solu ba noppi rafle mooy jigéen ju sol zip jigéen joo xam ne ma nga sol body waaw sa loxo yépp nekk ci biti léeg-léeg sa ween ya sax ñu baal ñu ci tudd gi ma nga ca biti nga sol zip ñenn ñi waxuma zip mais kilot la ñuy sol yenent bi ne woon na am na jigéen ñoo xam ne noonu la ñuy soloo dañuy solu ba noppi rafle mooy sol nga lu tudd yére mais nag nëbbul say awra mu ne dañuy jeng ba noppi di jengalaate jengalaate mooy yow muuru woo te koo gis muy muuru nga saboote ko tàngoor wii da nga bëgg a màggatee ndaw doo am jëkkër waaw fexe da nga gis ku muuru ñu nekk ca nopp yeey wax am seytaane nekk ca nopp yeey wax ba mu xëy muriku te muuraay ci jigéen farata la du luñ sopp du ngëneel mais farata la ci jigéenu jullit su demee bay génn suñ borom lam ko digal waaw wa yaxfadna furujahunna wala yubdiina diinatahunna illa ma dahara minha yàlla mu ne bu ngeen dee génn seen taar na ngeen ko nëbbu ba mu des la ca war a feeñ mufassiruuna yi ñenn ñi ne la war a feeñ mooy alwajhu wal kafayni sa kanam ak sa ñaari tenq yi fi ngay takk lam jëm ci suuf booy génn loolu dong nga war a feeñ ci jigéen boo génneeg bopp neen ñu ngi lay bindal bàkkaar ba ngay dellu si góor gu la gis ñu bindal la bàkkaar soo solee zipp génn góor gu la gis ñu bindal la bàkkaar ba ngay dellu si loolu noonu le seytaane moo fay jaar jigéen ñi fi mu toll nii futteeku am na ñu perdi ci àdduna bi ba yegg fi mu toll nii ñoom ci waxuma sol yére mooy nus yi lañ leen di wax xawma ñooñu nga xam ne Rihanna bokk na ci ñi leen di defar seen promotion
ñi nga xam ne jàpp nañ ni sol yére léegi day déranger nit ba tàmbali nañoo yegg ci yenn bërëb nga xam ne léegi amatul sol yére dungu noonu rek la ñuy def dungu waaw seytaane loolu yëpp pexem seytaane la pexem seytaane la pexem seytaane la xam nga buñ jëlee koo xam ne nee na seytaane lay jàmm muy Rihanna ñu ne moo leen di defal seen promotion ñoom news si yooyu pour yaramu neen dëgg la ndax kiñ jël nee na seytaane mooy xaritam bàyyi na fi yàlla bàyyi fi rasulullah bàyyi fi yenent yàlla Isa bàyyi fi yenent yàlla Musa ne seytaane daal moom la bëgg moom lay wéy mooy xaritam moo tax jëfu seytaane rek la mën a jëf ba tax na jigéen dafa war a muuru dafa war a muuru taar bi nga xam ne moom la ko yàlla dénk waru koo bazarde waaw waru koo bazarde góor goo xam ne ni takk ko am na loo xam ne ci yaramam waru cee teg bët jigéen ak ni mu seere taaram pour jëkkëram la na ko dencal mais boo gisee léegi sëy yi gaaw a tas bokk na ci góor ñi lépp loo xam ne seeni soxna ñu ngi leen ko war a wan seen xol sedd ca mi ngi ci télé yi léegi waxuma mbedd yi mais sa saal ngay toog jigéen ñi futteeku waaw la jigéen di melawoo ca biir néegu sëyam boroom këram di ca bëgg jigéen ña jël ko yóbbu ko ca télé ya def ko ci clip yi di fecc yooya nekk ca biti waaw di fecc yooyu nekk ci biti loolu mbokk yi pexem seytaane la yàlla moo ne wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil uula jigéen ñi bu ñu baraj yi ba mel ne ceddo gu njëkk ga tabarruj mooy nga génn bu njëkk niñ ko daan defee mooy li ñuy tuddee léegi fant la xawma fant la defe naa xar seen yére sol zipp noonu xar ko waaw noonu lañ daan def ñoom bu njëkk dañ daan sol yére xotti ko ba mu tolloog seen pooj ñu génn ceddo ga ba lislaam ñëwagul lislaam ñëw interdit loolu ne nañ ko bàyyi yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa jigéen ñi yaa nisaa annabii lastunna ka ahadin min an nisaa inni taqaytun yéen ñi gëm rasulullahi di njabootam melu leen ne ñi gëmul yenent bi waru leen a mel ne ñi gëmul yenent bi bu ngeen xamee seen bopp bu dee ak ragal yàllaa ngi ci yéen bu ngeen dee wax bu leen wax joo xam ne day charmer góor fala taxda'na bil qawli ndax fa yatma alladi fi qalbihi maradun am na nooy waxee nosal sa baat di log-logal sa wax yaa ngi charmer góor te yàlla mu ne am na koo xam ne fii qalbihi maradun xol bi dafa am maladie bu ci nekk kon lu am mooy bu ngeen dee wax waqul na qawlan ma'rufan booy waxal wax ju correct wax ju jaar yoon waaw waqarna fi buyutikunna na ngeen toog ci seen kër yi su mënta ñàkk ba am yitte ju ngeen di doxi wala ngeen mën a dem ñu may leen ngeen dem dabu ji wërsëg liggéey su ngeen dee génn da ngay dégg tout le temps liggéeyu jigéen dagan na waaye l'islam mi ko daganal daf ko accompagner ne d'accord mën nga génn dem liggéey waaye sooy génn nii nga war a mel lu ko mooy rek yaa ngi def lu xaram loolu il faut tamit ñu koy leeral te jëmmu yàlla ji tax léegi Sénégal li fi xew dem na ba yegg ci ay ñu ñuy tuddee boromi xam-xam ñuy jël di woyofal muuraay ak naan mees dara nekku ci ak yëfu caaxaan yooyu noonu le am na ñu dem ba yegg ci te ñu mel noonu genre Kiné Thiam gi ñooñu la ñuy wax naan ñoo dégg jamono ndax jamono nangam mais diine yàlla ji dafa am lu ci xewoon ak lu ci xew yi tey daf cee am
alxuraan ju bees ak alxuraan ju njëkk dafa am li yàlla xaraamal du mos a dagan ak lu mu bari bari ñu koy toggoo lu yàlla daganal tamit du mos a xaraam donte kenn jëfandikoowu ko loolu mooy am waaye dañ ko war a dépasser ndax jamono ju njëkk jaag léegi du benn jamonoy modernisation lañ nekk jamonoy mondialisation lañ nekk après diine ji amul modernisation lu ñuy moderniser ci lu xaraam jigéen buy génn dafa war a yiw dafa war a muuru lu ko moy yaa ngi génn nekk ci ak mooy yàlla loolooy dëgg de ku la ko wax mooy dëgg ku la ko waxul mooy dëgg ñenn ñu ci bari nag boo gisee buñ toogee ci télé ak rajo yi di loggal naan waaw xam nga jigéen waaw bi yàllay wax am na ku mos a wax ne muuru yàlla ci laay ji dana yow yenent bi waxal say soxna ak say doom nañ muuru daal di bàyyi wa nisaa'il mu'minina te fi mu yem noonu kat li ci topp rek mooy yàlla jigéenu julli ñëpp la ko digal waaye bu fekkee sa jabar day xeesal ak a meesu mais mun a wax xaraamu xeesal ak xaraamu meesu waaye da nga waroon a honnête sax sa jabar bu fekkee muuruwul wala muy xeesal ak a meesu teg si yow moomoo ko nangul yat bi dal ci sa kaw soxna nga libéré ñeneen ñi ñoom ñu bëgg a dund seen diine ñu dund ko looloo ci nekk diine ji il faut ñi koy waxal ñu jël seen bànneexu bakkan sànni ko ca àll ba ak nangam bu dee maa ngi koy def wala ku féeteeg man mi ngi koy def kon danaa taxaw loolu défendre ko looloo dul dëgg diine ji yàlla mooy boroom yónni yenent yi ba ci yenent bi lépp lum nu waroon a wax na nu ko taxaw ci kanamu mbooloo mu dul jeex bi muy tàggatoog saxaaba yi ne leen hal balaghtu ñu ne ko balaghta ya rasulallah ndax li ma yàlla waxoon ne naa leen ko wax ndax jot ngeen ci ñu ne ko jot nañ ci mu répété ko ñu ne ko jot nañ ci mu répété waat ko ñu ne ko jot nañ ci mu ne kon ku fi nekk jotal ko ku fi nekkul loolu la ñuy jottali ba fii mu toll ku bëgg yiw nag mooy ki nga xam ne yaay jël sa nopp yii déglu dëgg te jéem koo topp mais ñenn ñi boo leen bàyyee xel jox leen sa nopp ñu yàq sa pas-pas dugal la ci guta te dara jaru ko fi nag dund gu gàtt gii coolu li muy bari bu malakul mawtu ñëwee ba ganesi la ba rocci sa ruu ñu doon wax ay jàpp futti la sang la takk la jullee la dem ba ca suuf ñu suul la fa wane ginnaaw delluwaat ñoom di wax seeni wax waaye yow ak sa bàmmeel ak sa jëf yéen a fay wéet loolu il faut que mu leer ku xam loolu nag nit ñi duñ la fàbbi ak ay yëfu caaxaan ba tax sa diine lim la sant doo ci nekk jullit day fiir ci diineem bu yàlla addoo rasulullahi addu nga jéem a jël sa bànneexu bakkan sànni ko ca àll ba jéem a pratiquer li nga xam ne moom la sa diine tegal waaye bañ a indi benn lay bañ ko indi ñu baree koy def ak du wax léegi liñ xewal ci jamono bu amee lu bon lu nit taxaw dénoncé ko nit ñi wax ca lu bon loolu ñu naan balaa ñoo wax ci lii nañ wax ca lee jullit da ngay déglu yow li ñuy wax yow daf la concerné yow nga jël ci yow la nga moom pour war ko jël jëfandikoo ko bu dee looy jëfee la lu ñuy tere nga war ko bàyyi bu dee loo war a bàyyi la bañ a toog naan balaa ñoo wax ci man lii may def wala kii la muy def nañ wax ca kële la muy def yàlla bi muy araamal sàngara aaya moo ñëw xaraamal sàngara bee xaraamal njaaloo bee xaraamal fen jëw bu ci nekk ak la mu tere te la mu xaraamal mais saxaaba yi daawuñ toog naan balaa ñoo wax ci jëw nañ wax ci fen balaa ñoo wax ci fen nañ wax ci njaaloo mais buñ ñëwee ne njaaloo dafa xaraam fekk yaa ngi ko doon toggoo bul ne nañ wax ci ñii naan sàngara jéema la bàyyi njaaloo jullit noonu lay pratiquer diineem waaye muurul nga naan waaw jabaru sëriñ si fi nekk di xeesal ak a meesu léegi yow yàlla dafa yónni jabaru sëriñ si ci yow pour nga war leen a roy yow doo déglu yow liñ la wax yow sa diine wax la ko nga pratiquer ko waaye balaa ñoo wax ci nun nañ wax sa jabaru sëriñ si xeesal ak a meesu yàlla daf la wax ne royal benn jabaru sëriñ wala doomu sëriñ waxu la ko
waxu la ko. ay léeg nga dégg ku la ko wax ne waaw man bëgg naa ko def waaye bi ma kiyee sama doomu sëriñ ba wala jabar ja dana ma loolu moom amul solo xol bu rafet rek am na ko ma ko mos a wax ne bëggoon na muuru waaye jabaru sëriñam moom moo tax muuruwul ndax daf ko gis du muuru loolu jaaxal ko mu ne kon moom bu fekkoon ne muuraay luñ digle la kon dana gis jabaru sëriñam di ko def ma ne ko jabaru sëriñ mooy def lu naqari yàlla santu la nga roy ko santu la ko koy roy da ngay fekk nga roy ko ci mu teg tànkam ci sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam looloy dëgg ku ko bëgg ku ko dégg mooy dëgg ku ko bañ a dégg tamit loolu mooy dëgg ñun ñëpp Sénégal lañ nekk ami sëriñ gis nañ li fi nekk kër sëriñ si ngay dem jabaru sëriñ see dàq xeesal dàq meesu il faut ñu honnête di ko wax comme ni ngay demee kër sëriñ fekk jabaru sëriñ baak doom ya yiw di muuru di jàng alxuraan sell loolu mi ngi fi fees dell Sénégal pourquoi ñu jël exemple ci jabaru sëriñ ak doomu sëriñ soosu nga xam ne ñu ngay muuru yiw di jàng di sellal ñu roy ñooñu bàyyi ñële nga xam ne ña ngay xeesal aka meesoo ka bu ñu wootee ca baal ba ñoom ñoo fay jiitu di may woykat ya ñu bàyyi ñooñu te jël ñi di leen roy pourquoi loolu waaye yenn yi bëgg a topp sa bànneexu bakkan la rek bëgg a layoo naan diw ak diw soxnaam du ñu muuroog dañuy xeesal moo tax yow nga bëgg cee nekk da nga bëgg a topp sa bànneexu bakkan ndax am na koo xam ne ni ay soxnaam ma ngay muuru ay soxnaam du ñu xeesal ñu nga yiw waxtu julli du leen raw lu tee nga roy kooku ñooñu la yàlla wax ne ñu roy leen waaw ñooñu roy yenent bi yaa ngi royee yenent bi ci ñiy roy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la waaye seytaane ci ay pexeem daf cee bokk rafleloo gi muy rafleloo léegi jigéen ñi mas naa ko wax jenn jigéen ju nekk fii ci télé bu mag ma fekk ko ca télé bu am émission bu ñu fa doon def ma ne ko da gis naa ci télé bi loo xam ne de duma ko wax sa ginnaaw yow mii laa koy wax mooy nga toog ci télé bi di présenter journal sa ween yi nekk ci biti mu ne ma moo ne de diw may toogal daf ma koy wax ma ne ko ah waaw ñeneen ko ni tamit ñu ngi koy wax man ci laa bokk ma ne ko rafetul ci jigéen nga toog àdduna yëpp di la seetaan kilifa yi di la seetaan toog ci seen biir saal nga nekk jigéen di présenter journal sa ween yi nekk ci biti yàlla na yàlla def mu dégg ko ba jëfee wax jooju noonu waaye yooyu yëpp ay pexem seytaane la rek l'islam dafa am col gum utal jigéen ne ko dee ko sol sa taar mu ne la denc ko soo duggee ci biir kër gi may nañ la nga def bopp neen ci sa kanamu pàpp may nañ la nga def bopp neen ci sa kanamu mag ju góor may nañ la ko ci sa kanamu mag rakk sa kanamu rakk ju góor may nañ la ko ci sa kanamu doom ñoom ñëpp mën nañoo gis sa bopp ba mu des li tàmbalee sa jëmbax ak sa bëtu óom ñooñu kenn waru ko cee gis sa jëkkër rek lañ ko may mu gis ko loolu jigéen daf ko war a xam diine jii ñu yàlla jox nekkul rek dag naan maa ngi koy pratiquer bu waxtu julli jotee ma dem jàpp ñëw muuru taxaw julli weeru koor ma woor teg ne loolooy diine dafa am yu des yuy complété yooyu il faut nga respecté ko lu ko mooy rek seytaane moo lay fooyee ba tax na jigéen di feeñal taaram bi ko yàlla dénk buy dox mel ni góor nekk ci mbedd yi di biijoo ko foo toll ci oto yi yaa ngi jaxasoo góor yi génnee sa puudar waat seetu tuuroo parfum xoolal parfum rek parfum yenent bi wax na ne bépp jigéen ju tuuroo parfum ngir mu xeeñ góor soo génnee góor gu mu xeeñ ñu bindal la bàkkaaru njaaloo waaw ñu bindal la bàkkaaru njaaloo yenent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam tey waxuma la génn tuuroo parfum waaye da nga gis koo xam ne parfum ba fu mu jëm mi ngi ànd ak moom fu mu jëm rek mi ngi ànd ak parfum bi fu mu toll di tuuru te bépp jigéen ju tuuroo parfum ngir ne na xeeñ góor gii nii mu xeeñ góor mu ne la sa parfum bi dafa neex nga ne ko merci bindal nañ la bàkkaaru njaaloo yu mel noonu ngay wax na ñu naan la non moom dafa diisal diine ji
waaw dafa diisal diine ji. lan mooy diisal diine ji mooy wax li yàlla wax mooy wax li rasulullah yi wax mooy wax li borom xam-xamu diine yi wax li ci téere yi boo ko firee ñu ne yow yaa diisal diine ji mais yow kay wax dëgg fa yàlla yaa war a dem kon jéem a uti téeñ boo ko yanoo pour mu woyof ci yow loolu nga war a def. jullit li mu war a gëstu mooy lii est-ce que yàllaa ko wax ku ne am na ci droit suñ la indilee dara nga ne lii est-ce que wér na est-ce que yàllaa ko wax est-ce que yonent bee ko wax est-ce que am na cëslaay ci diine am nga droit pour gëstu loolu mais loolu bu xasee leer ci sa bopp amatoo lay diwa nga koy def du lay am na lu ko fi gën a xaraam du wax jigéen dafa am nu mu war a comporter woo doob catholique doob juif mais jullit nga tuddee sa bopp njabootu yenent bi léegi nag nga dem war a gëstu ji nan la jigéenu jullit di mel soo duggee ci internet bi mën nga lire anglais mën nga lire français mën nga lire espagnol duggal Google boo tàppee nan la jigéenu jullit war a mel mais ñu jàngal la ko nga xam nan nga war a comporter woo lan nga war a moytu pour nga mën a doon jullit bu sell waaye mënoo ne waxtu julli dana jot nga julli génnaat ci mbedd mi def bopp neen taqaat ay bàkkaar ba fees dell mais du sotti dëkkee sangu dëkkee jël suuf di xëpp ci sa kaw mais nooy sete te bàkkaar baaxul virus la bëri na lu ñuy wax ci ay feebar yu doy waar yu ñuy dalak ñàkk gu ñuy dalak ay mbir yu dëgg rek jafe-jafe yi ñuy jàmbat yu ci bëri bàkkaar yu bëri yi rek la moo tax yàlla mu ne bu bàkkaar yi setee jaboot yomb leen alal yomb leen ndox mi wàcc gàncax gi sax tool yi naat loolu ñu bàyyi ci xel moo tax am na bindkat bu tudd Muhammad Ismail mu bind benn mbind moo xam ne mi ngi ko tuddee at tabarruj sunnatun iblisiyatun nee na jigéen ñi seen rafle gi ñu nekkee di baraj yi fu ñu toll mu ne yoon la wu iblis rëdd yoon la wu seytaane rëdd waaw ndax seytaane moo waxoon yàlla ne fa bi ma axwaytani la aqudanna lahum siraataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin iblis a ko waxoon ne ko yàlla yaa ma def nii mooy dàq ko aljana móolu ko mu ñaan appel mu def appel ci sunu borom ngir mu bàyyi ko fi yàlla ne ko bàyyi naa la fi ba yowmal xiyaam dikk mu ne ko nag yaa ma def nii danaa fexe ba ni nga ma def toroxtaange gi ma wàll ci sa jaam ñépp dikkee leen côté ndeyjoor dikkee leen côté càmmoñ waaw dikkee leen ndeyjoor dikkee leen ginnaaw kanam dikkee leen ginnaaw ba ñu baree bari duñ la sant léegi nag seytaane bunt yooyu nga xam ne nii yëpp nee na dana fa jaar nit foofu yi bunt yooyu tamit lay jéem a jaar jigéen ñi rek ci rafle loo leen waaw ci rafle loo leen jigéen bëgg a soloo ni góor di solo du sotti te gis nga seytaane pexe yi muy def léegi da ngay gis benn société ñu ne tëni yi ñëpp koy bokk góor tëni jigéen tëni même tëni bi léegi tëni société bi da nga koy respecté ba booy xëy si tëni boobu da nga koy indaale moo xam muur na say cër moo xam muuru ko mais tëni bi force la pour nga sol ko ci société bi ok léegi nga respecté tëni société bi te respecté woo tëni l'islam bi nañu xoolaat sunu bopp dërëm biñ lay fay dong moo tax nga respecté société bi anam ak tuyaaba ji ngay jëlee ci jëfandikoo li la yàlla sant boo muuree say cër te dërëm bi fii lay yem boo ci deful lu baax fekk yomal xiyaam doo fa fekk dara te tuyaaba ji moo lay topp ba dugal la biir aljana nga dund fa dund gudul jeexati waaye seytaane ñëw na
boo ñëwee bëgg liggéey ñu ne la tenue bii ngay sol nga sol tenue bi respecté ko donte yiwul donte nëbbul sa awra na nekk zip nu mënti mel da nga ko sol na ne ñàpp ci sa yaram na tenue ba yaraax nu mu mënti mel da nga ko sol ndax loolu la usine bi soxla loolu la société bi soxla léegi société l'islam tenue bi mu soxla lu tax nga bañ koo sol lu tax nga bañ koo sol te gis nga yàlla ci laaraaf mi ngi wax seytaane bi nga xamee ne mi ngi song sunu maam aadama fa waswasa lahuma seytaanu li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima bi ñu lekkee garab gi seytaane jax-jaxal leen dafa bëggoon a fexe ba ñu xawwiku dindi seen yére ya nga xam ne moo muur seen awra seytaane bëgg a fexe ba yére yooyu noonu le muuroon seen awra dëñ waaw fa dallaahuma bi xururin fa lama daaqa shajarata badat lahuma sawaatuhuma wa tafiqaa yaxsifaani alayhima min waraqil janna bi ñu lekkee garab gi seen yére ya nag ca la naaw seytaane loolu la doon liggéey mooy fexe ba buñ ko lekkee bokk na ci li leen yàllay sanctionné mooy yére yi nga xam ne moom lañ soloon sunu moom aadama yére yooyu dañ ñu jël xobu garab ga di ko nëbbee seen awra waaw mu ne kon bi maam aadama tuubee nag yàlla delloowaat ko ay yéreem waaye gis nga diggante maam aadama ak xawa lim lay jàngal mooy seytaane dana dem kon ba fexe ba nit ki futti ay yéreem mu koy tàmbalee ci étape par étape waaw étape par étape gis nga la mbokk ma doon wax naan modd nu rey modd da ngay xëy ñu naan la lii mooy modd lii moo xew nga gis koo xam ne bàyyi na fi Fatimatu bintu Rasul royu ko bàyyi na fi sittuna Aïcha radiyallahu anha royu ko bàyyi na fi Hafsa royu ko bu dee réew mii la dëkk di Sénégal am fi mag ñu baax maam Adama Aïcha woy juru Cheikh Alxaaji Umarul Fuuti maam Jaara Buso woy juru Cheikhul Xadim maam Astu Jànqa woy juru Cheikh Alxaaji Ibrahima Ñas maam Fawad Wele woy juru Cheikh Alxaaji Malik maam Kumba Ndooy woy juru maam Limaamu ñooñu ñëpp jéemoo cee roy kenn ci yiw ga nga xam ne moom la yàlla defoon ci moom nga fekk ay musique seen yoo xam ne nii ku ci def bopp benn nopp ci jaaroom benn jaaroo takk ko ci noppam nga roy ko ci ku ci jël yére xotti ko ba ca pooj ya nga roy ko ci ku ci jël yére dagg benn ba di sol benn loxo nga roy ko ca naka ngay amee jigéen ñu tedd ñii ci réew mi di roy ñu perdi ñii ci réew mi foo ko teg jël Rihanna Beyoncé lañ koy wax xawma ñooñu nga xam ne gëmuñu yàlla gëmuñu rasulullah yi nga jël ñooñu def leen royukaay waaw pour lan ci ab jullit yooyu yëpp seytaane moo fay jaar nit ki rek ngir yàqal ko ngir tas ak ñaawteef ci kaw suuf te yàlla wutandiku seytaane yaa bani aadama laa yaftinannakumu seytaanu kama axraja abawaykum min aljanna yanziu anhuma libaasahuma li yuriyahuma sawaatihima innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu laa tarawnahum inna jacalna shayatina awliyaa lilladina laa yuminuun yàlla ne seytaane bu mu leen fitnaal bu mu leen yàqal comme ni mu génnee woon seen ñaari waajur yi àjjana muy sunu maam Adama ak sunu maam Hawa ngir dindi ci ñoom seen yére yi ngir wane seen awra yi bu mu leen yàqal mooy noonu nga xamee ne noonu la fexe woon ba Adama ak Hawa lekk garab ga seen yére ya futteeku lan la am comme avantage seen yére yooyu dañ léegi nag même loolu nga xam ne moom la defoon biir àjjana loolu tamit lay liggéeyaat fii ci kaw suuf mooy fexe
ba nit ñi di rafle fexe ba jigéen ñi di rafle bu dee ci góor ñi la ku ci sol kilot yow tamit yaa ngi dugg ci loolu yàlla xaraamal góor gu sol kilot génn ci mbedd mi dem xaraam na mais daa fekk awray góor awray jigéen a ko gën a yaatu ndax jigéen awraam yaramam yépp awra la ba mu des kanam gi ak loxo yi ba mu des kanam gi ak loxo yi mais ki nga xam ne moom mooy góor li tàmbalee ci jëmbaxam ba ci oomam mooy awra bu ko nëbbee mën a génn dem bu solee kiloot nag poojam di feeñ moom góor comme jigéen ja def bopp neen bàkkaar bi ñuy bindal jigéen jooju la ñuy bindal góor googu ñu bàyyi xel tamit ci loolu góor du sol kiloot ni mu ngi génn ci mbedd mi ci biir kër gi ci sa kanamu soxna d'accord waaye booy génn xaraam ngay sol kilot ci góor moo tax football yi ñuy def nii di sol kilot di daw ci terrain yi ñëpp di gis say awra xaraam kañ la ñuy seet ndax football dagan naam daganul mooy bu ñu solee yére yoo xam ne yu jot la yu jot te buñ koy def jaxasoo góor ak jigéen bañ a am ñu bañ a faat waxtu ci anam googu rekk lay dagane waaye sol kilot ngir sport a ko laaj nga dem ci stade dem ci terrain ñëpp di gis say awra xaraam daganul waaw daganul Sénégal nag dina dem a dem ba fi mu toll nii toog fi naan lii dafa xaraam déli lay doon déli fa lañ jëm moo tax may wax ne ku ci amul fayda ci li nga jàng nga koy wax te yàlla tax nit ñi danañ la fàbbi dafa am ñoo xam ne dañoo màndi ci caaxaan ba nga xam ne lépp lu jëm ci yàlla luñ ci wax mu déranger leen léegi déranger gi ñu lay déranger yow la ñuy jël léegi diaboliser la dafa tàngal diine ji daf ko métti la xaraam safara dem na sax ba ay waaraate ka léegi ñu leen di dugal ci rythme boobu noonu li nañ bàyyi safara nañ ñuy wax àjjana ndax yàlla bari na yërmande waaw léegi yàlla wax ci alquran ku def nangam dem safara duñ la ko wax ndax nga moytu ko ki lay wax ne boo defee nangam dem safara kooku la bëgg a xaqiqatan ndax soo ko moytandikoo fan nga jëm mooy àjjana waaye léegi nit ñi seen pas-pas la ñuy bëgg a yow orienté pas-pasu diine bi nga xam ne moom nga war a jàngale pas-pasu caaxaan bi la ñuy bëgg léegi orienté la ci buñ ko réussir nag mu ngoog ñu ne la léegi nag yow yaay ki dégg jamono yow yaa war a wax ak nit ñi mais kële moom nañ ko bàyyi fële ndax yi muy wax dafa dépassé ay lii dafa xaraam boo ko defee yàlla yóbbu la safara nangam yooyu dem na ba léegi ñu bare ñu nax leen ci ba nga taxaw di firi alquranul karim ñeme woo wax ne ku def nangam sax dem safara ndax dañ ñaan kon dafa diisal diine ci nañu ragal yàlla nañu ragal yàlla caaxaan yi bari na trop Sénégal fi mu toll nii trop te du dara lu dul nit ñi dund seen bànneexu bakkan bëgg a taxaw jël seen bànneexu bakkan yi bëgg nit ñi jël teg ci diine yi dëppale koog loolu nga xam ne moom la ñuy dund te mënul a nekk mënul ne ku ci dem ba nga xam ne mënatoo wax li yàlla wax sa noppi farata la ku mënatu la wax li yàlla wax nam ko waxee sa noppi farata la waratoo jël benn aaya ne yaa ngi waaraate loolooy dëgg lu ko mooy da ngay réeral nit ñi Sénégal li fi nekk ci waaraatekat yëpp bu ñu doon wax nit ñi dëgg di wax la yàlla wax nam ko bëggee di wax rasulullahi la mu wax nam ko bëggee sunu mag ñu tedd ñu baax ñi fi nekkoon li ñu bind ci seen téere yi ñu koy génnee di ko wax nit ñi kon lii fi am nii ci réew mi tey ci xeetu yàqute jikko du fi am mais kenn ku nekk yaa ngi seet la nga mën a wax ngir nit ña bëgg kontaan fittasu yëkkati seen alal jox la nga jàpp ne loolu noonu le nga war a def métier waaye waratoo taxaw fenn di wax lenn lu yàlla xaraamal du dëgg yooyu yëpp ay pexem seytaane la su ko defee ka nga xam ne mooy wax lu yàlla wax moom ñu diaboliser ko moom dafa naqari deret waaraateem dafa tàng nangam ak nangam xam nga kinne caama nga xam ne ma ngay xeesalaka meesoo ka yirim caama nga fële ubbi ab dansinam mais kooku boo ko waxee li yàlla wax ci dansin li yàlla wax ci mees ak gerefaas
li yàlla wax ci ubbi salon di lëttaate di teg ay mees ak gerefaas na mu xaraami mais layam du lenn lu dul naan la dafa métti diine ji yàlla bari na yërmande xol bu rafet lay fay loolu mooy argument te dëgërul mais loolu bul ko digg ba tax boo waree wax ne salon ubbi ko di létt ay bopp di teg ay mees ak gerefaas dafa xaraam xaalis boo ci jëlee daganul bari ñu koy def bu mu tee nga wax ko bu mu tee nga wax ko waaye jigéen ñi tey ñoo la woo ci conférence bi maa ngi koy nettali conférence Kaolack bi émission bi passé bi ma leen di wax ngeen defal ñaan Kaolack lañ doon dem comme conférence maa ngi ko fay wax dañu conférence ba ci digg bi jigéen ñi ma doon conférence oo xaw ma GIE lañ yor wala groupement femmes yooyu ñuy waxtaan ci biir thème bi ñu doon waxtaanee ci yàquteeg jikko yi la jëm crise des valeurs may jël ay point par point ci biir nag ñu dugg ci wàllu riba ma wane ne lebal nit ki fukki junne di ko fayee ko fukki junneeg nangam dafa xaram ma gis réaction bi jigéen ñi tàmbale def ndekete ci seen biir groupement bi dañ lay jox fukki junni léegi booy fay da nga ciy teg 5000 ñu ne 5000 boobu dañ koy dajale biñ tàmbalee ngunum ba mu yàgg am ku ne ma am ku wax fële ne ma loolu kon jigéenu GIE ma ne ko waxuma jigéenu GIE dama wax li yàlla wax de dina ne ba mbir yi nga xam ne maa ngi bomb bu baax a baax tilim boobu la am kenn ku jóg ci jigéen ñi ñëw ne ma jigéen ñee laajte nag dañ doon def ku ñu lebal 50000 da nga ciy teg 5000 léegi 5000 boobu nag dañ koy dajale bu demee ba événement jot dañ koy jëndewaat ay diw ak yooyu ceeb ak yu mel noonu daal pour jàppalante ci seen biir léegi loolu la ñuy laaj ndax dagan na ma ne ko alhamdulilah nag gannaaw yéen a ma ko laajal seen bopp te lii ngeen ma laaj xaw ma ko woon dama doon wax rek li yàlla wax kon nag danaa leen wax ne loolu xaraam na da ngeen di supprimer loolu su ngeen dee dimbalante da ngeen di cotiser beneen cotisation boo xam ni spécial la pour bu bis jotee ngeen bokk ko séddoo ko waaye du jaar mukk ci lebal le 50000 booy fay nga teg ci 55000 loolu daganul waxuma ko woon ngir ne jigéen ñi bu ma ko waxul dama ko wax rek comme lu naturel comme ni mu bindoo léegi am na benn borom xam-xam mag loolu moom waxtaan wi conférence bi yëpp loolu rek la ci jàpp buñ paree bi ñuy commentaire loolu la dellu si waat ma wax ci sama xel ne alhamdulilah bi may wax bàyyiwuma la xel sax ne maa ngi wax ngir ne su ma waxul lii dañ naan jigéen ñi dañ ko laaj te ñoo ko doon conférence loo lu xaraam te waxu ci yooyu dafa mat a bàyyi xel tey mënoon naa faa nekk ñu laaj ma may loggal naan waaw gannaaw noonu ngeen koy defee moom c'est-à-dire mën naa nekk lu dagan yooyu nañ ko dépassé fële soo ma wooyee sa conférence ma war a wax ngeen teg seeni gerefaas ma toll ci war a wax gerefaas kenn mënumaa tee wax gerefaas yi kenn nag moo tax conférence bu may dem damay yóbbaale sama paas soo ma wooyee laajuma la benn dërëm pour nga jox ma ko su may demit tàllalu ma sama loxo ngir nga jox ma benn dërëm loo ma jox ma doyloo ko nag waaye nag doo ma gàllankoor pour ma wax li yàlla bëgg de lu ko mooy nga bàyyi ma toog sama kër pas-pas boobu ba fii mu toll moom laa yor yàlla na ma ko yàlla sàmm te pression yi nga xam ne mooy faral di am ñu koy teg ñiy wax ci diine ba nga reculer wax ci li yàlla wax kenn mënaguma koo teg lii may wax nag waxuma ko ngir bàkku wala fëgg dënn dama koy wax ngir sant yàlla laa koy wax ak tamit bëgg ñi nga xam ne ñoo nekk ci diine ji pour man sax waaye ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi wax ci diine ji ñu am courage wax li yàlla wax ko nam ko waxee te benn pression kuy dund bakkan bañ leen a yëngal ndax diine ji moomuñu ko yàllaa dogal ñu am luñ ci xam war ko jàngale nañ ko wax na ko yàlla bëggee damay wax ne tout le temps bu may wax ci yàlla dafay am mag mu nekk ci sama kanam mu ñuy tuddee Cheikh El Hadj Abdoul Aziz rigueur boobu mu amoon buy wax li yàlla bëgg amul ma sàmba amul ma demba mu ko tee wax li yàlla bëgg pas-pas boobu noonu la ñuy jéem a incarner ci wàllu yàlla buñ ci wax c'est important lu ko mooy rek ñu fàbbi la ndax kàmb googu la ñuy gasal ñu bari fexe ba nga tàbbi ci te nit li koy defar mooy nga wax ko dëgg
looloo koy defar mais du leneen. lu ko mooy rek ñun ñëpp ñooy àndandoo jël buum takk ci sunu baat jox ko seytaane mu ñuy diri di ko jëmee fu mu ñu soobee te arab yi ñooy wax ne bu boroom xam-xam tarxiisee monde bi tarxiis ida zalla al aalimu zalla al aalamu boroom xam-xam bu tarxiisee monde bi mooy tarxiis mooy diwa ko wax tout le temps nga dégg ko ñenn ñi naan kii daa wax lee kee wax lee moom doo xam da ngay jaxasoo mais kenn ku nekk yaa gën a xam kiy wax la muy wax te yàlla tax ak kiy wax di naxasaale xam nga ko lu tee nga tànn ki nga xam ne la muy wax xam nga ne jëmu yàlla rek a tax mu koy wax nga jël ay waxam kanaan la c'est-à-dire jamono laaju koog dañoo war a jël diine ji méngale koog jamonoog nga xam ne day naxasaale jamono ji moo war a méngoog diine ji mais pas diine ji ñu koy méngoog jamono ndax diine du xew yi du xew yi loolu il faut muy leer yu mel noonu dañ ci am yu bari yu ñuy jànkonteel ci tànt yi ak ci conférence yi ma dañu ma invité ci benn conférence ma dem ndeysaan te ñu tuddee conférence bu ñëw ñu ne ab salon après laa xam ne sax ñu ne ab salon la yoroon ma toog rek gis délégation bi dugg seeg seeni bopp neen laa illa ndaw saa nga fant zipp ba mënul dox sax ma gis jàngkat yaa ngay jàng toog léeg-léeg mu jug dem ubbi posetam baagante ci kanamu caméra ñu jox ma rek ma mel ni damay bëgg a naaw yéeg ci kaw baas bi laa bàyyi tem ba ma nekkoon ci bopp caaxaan yi ñu def ci baas bi rek ci laa nekk waaye waxal li yàlla wax ja la muy tàng-tàng dañ ko accepté xam ne lii mooy dëgg point amaatul leneen lu ca tegu ña fa nekkoon ñëpp nangu ne lii dëgg ma ne nag bu fekkee lii dong la jaratu la woo nit ñi naan leen kaay leen ñu conférence ak di wax ci yàlla ndax lii du dëgg ay caaxaan la yow ñëw ci tànt boo xam ne nee nañ tànt diine la ñu fay waxtaane diine nga ñëw def sa bopp neen xeesal sol sa col gu bon ñëw taxaw di bàggante ci kanamu góor ñi mais lii bu ñu toogee noppi ci yàlla du mënu ma ne leen nag ku yebbu bul ma woote ci sa conférence bu fekkee lii may wax am na kenn ku mu dérange ndax du ma toog mukk ñu toog jël lii nii askanale ko diine ba noppi yëfu caaxaan yi am fi ñu noppee ko te lii dañu xam ne ñun ñëpp ñoo ci bokk yam amul ma sàmba amul ma demba du pour tey tamit mooy wax ma wax ko mooy tax ma wax ko mais pour ëllëg la ndax bu ñu noppee toog seetaan ñii ñu melokaan wi ñëw ci tànt bi te waxuñ leen dara bu ëllëgee danañ demaat ci beneen tànt def ko mais njëriñ li mooy bu ëllëgee bu ñuy dellu si ñu xam ne kat ñu ngi dem ci tàntu diine ñu changer comportement ndax lii nii leer na ma ne du tey lañ ko mos a def yàgg nañ ko def dem ci tànt taxaw ci kanamu conférencier ca dénoncé wu ko moo tax ñu jàpp ne lu baax la su boobaa ñoom ñi amuñ ci responsabilité mais ña xam ne dafa xaraam te waxuñ leen ko ñoo ci am responsabilité ñu accepté ko alhamdulilah ñu jàll ci leneen loolu mbokk yi moo war di am bu yàggu rek beneen conférence fii Dakar arrivé na yeneen i jigéen ba tey ñoo ma doon conférence la xëy na kay xanaa ma ñëw nekk ci beneen thème ba yenn yi faat bi ma ba du ma ci dugg waaye su ma tollee ci gis dara loo xam ne nii ñit def conférence bi toggoo nañ ko naka su dul noonu ma war ko wax bu yoboo ngeen gëj maa conférence loo keroog wala du ngeen ma jox seen enveloppe fekk na ma jël yaakaar enveloppe bu bàyyeekoo ci rabbul izzati wal jabaruti te mooy wax li mu bëgg subhanahu wa taala ma yaakaar ca yàlla bindal ma ca yoon te loolu noonu la ci ñi gën a xeebu ci réew mi ci ñi koy def la bëri na ñoo xam ne ni kenn mënu leen a faat bi ci réew mi ci wax ci yàlla li mu bëgg du fi jeex Sénégal ma xam leen exemple yooyu yëpp dama koy joxe du pour man mii nga xam ne maay wax kese mais ñun ñëpp ñu jëlee ci leçon xam ne dafa am loo xam ne moonu ëpp doole tey su ma amee sama doom wala ma am sama soxna muy def bopp neen di xeesal di meesu naa am honnête gu toll ne buñ ma laajee ci xeesal ak meesu ma ne dafa xaraam donte sama jabar ak sama doom daf koy def ma am honnête gu toll ne wax loolu noonu li
ndax moomuma diine ji ba sama jabar ak sama doom bu koy def dinaa jéem a seet nu ma ko woyefale pour wane ne waaw lii la ak lële déedéet lu ko mooy rek seytaane mi ngi may foye bu boobaa su ko defee yal na yàlla defal nu sutura te musal nu ci seytaane ak i pexeem waaw musal nu ci seytaane ak i pexeem gis nga xadis ba la ñu waxoon ci ginnaaw ndaw si doon daanu ay rab ñëw ci yenent bi muy umu zafra boobu ba waxoon ko ne ko damay daanu ñaanal ma yàlla yenent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam wa in shi'ti sabarti walakil janna bu la neexee nga muñ aljana ñeel la mu ne ko naam asbur danaa muñ waaye inni atakashafu fad'u allaha li an la atakashaf mu ne ko waaye damay bu ma daanoo damay xaawi samay yére ñaanal ma nag ma bañatee xaawi samay yére gis nga ndax kersa la ci moom muy daanu yëreem yi nga xam ne moo nëbboon awraam mu koy dindi mu ne ñaanal ma yàlla yenent bi ñaanal ko yàlla ci loolu ba bu daanoo day tëdd noonu rek mais du nekk di xaaweeku awraam nekk ci biti yow daanoo ay rab nga dem ci sabar ñu jël Dakar na door pa la xaw ma na perdi pa ñëw taxaw nekk jigéen futteeku léegi ay émission yu bon ngay gis ci télé ay ràccal émission ràccal jigéen jëla gën a mën a jël yaramam wane ko ci biti subhanallahi alazim wa bihamdihi a'udhu billahi minash shaitanir rajim xoolal loolu xawee ku fecci sànni say tànk sa awra ci biti te ndaw si loolu la ñaanoon yàlla moom bu daanoo bu mu xawee ko noonu yow daanoo lu dul ay sabar te waxoon naa leen daaw ca Moustapha Kanjour mu ne am na jinne joo xam ne sabar la tudd waaw am na jinne joo xam ne sabar la tudd jinne yooyu ñooy participer ci yu mel noonu wala bi ma ko liiree dama tiit ma ne waaw jinne ju tudd sabar ñun Sénégal li ñuy def fii jigéen ñi di xawee ko di sànni seeni sër tudd sabar sax yëfu seytaane la waaw yëfu seytaane la ba tax na kon yow sama mbokk jigéen mi may déglu xamal ne sa diine dafa nay ci yow waaw xamal loolu sa diine dafa nay ci yow te yaa ngi am buur bu baax bu bëri yërmande muy sunu borom subhanahu wa taala bëri yërmande moo tax lépp lu mu xam ne ëllëg daf lay lor mu teel la ko wattandikuloo ngir nga teel a tuub daw dellu ci yàlla xam ne dara weesagul pour yàlla sunu borom jéggal la say bàkkaar faral la say ñaawteef remplacer la ko sax ay tuyaaba boole la ca jigéen ña nga xam ne ñooy saalihaat ya jigéen ñu baax ñu yiw ñu sell ña yàlla boole la ca ñooña ba nga raw loolu dara weesuwul yow sama mbokk mu jigéen mi nga góorgóorlu kon jéem a dëpp xam ne yenn yi yëfu àdduna képp la mais du yàlla nga daw dëgmal yàlla jéem a gëstu sa diine jéem a jàng jéem a pratiquer jullit du nekk musulman non pratiquant wax naa ko ba tey musulman non pratiquant plus musulman non pratiquant égal naa fekk rek la lay jox du leneen ñu bàyyi ci xel waaw ñu bàyyi ci xel ba tax na ñu yem foofu noonu la incha allahu taala ba ëllëg ñu ñëwaat ci seytaane bunt yu muy jaar ba dugal nit ki ci bokkaale kéefër ak yu mel noonu ak ni muy dikkee nit ki ci ay nelaw ba di ko géntuloo ay gént yu bon yu safaanu yooyu danañ ci dikk ëllëg bu ci yàlla àndee incha allahu taala ñu déglu li tuuti te ñëw ci Moustapha Kanjour balaa ñoo ñëw ci naafila yi.
تلاوة وقيام قرآننا هو رينا في دربنا ودليلنا إن زاغت الأحلام شهر الفتوحات التي قد سطرت بدماء أجداد لنا أعلام بدماء أجداد لنا أعلام. تبارك الله. bi ñu mujj wax ci Moustapha Kane Diour bi ñu ngi tolloon ci fi muy waxee ne am na seytaane yoo xam ne ñu ngi dund ci kanamu jigéen la ñuy dëkk ba di ko xiirtal ci njaaloo wala ñuy nekk ci ginnaawu góor ba di ko xiirtal muy dem bay dugg ci mbirum góor jigéen ak yu ni mel ba nga xam ne léeg-léeg kii toggoo yooyu nekkul daf ko bëgg a toggoo nii rek di ko def waaye seytaane yi ñoo logé am appartement ci kanamam ba tax muy def lu mel noonu ba ci ñiy def mbirum lesbienne ak yu mel noonu yooyu yëpp seytaane yi dañ ci xiirtal nit ci dëkk ak moom ca bërëb booba nga xam ne ci la ñuy jonjoo yu mel noonu am ci tamit seytaane yoo xam ne mu ne ñi ngi nekk ci busari yi fi ñuy rayee xar yi di ko fa feesee fa la ñuy dëkk ndax bëgg deret ñuy ñëw ci beneen anam tamit yu Moustapha Kane Diour wax ne am na ci jinne yi yoo xam ne ñi ngi dëkk ci kër yi nga xam ne dañ leen a abandonné nga xam ne kenn nekkatu fa fa la ñuy dëkk kër yi nga xam ne dañ ko tabax noonu bàyyi ko kenn dëkku fa fa la ñuy dëkk wala kër yu ñuy tabax yeggagul mu nekk sànce noonu wéet kenn newu fa am na jinne yu bari ci kër yu mel noonu la ñuy dëkk waaw mu ne su ko defee am na nit ñu muy xiirtal ñoo xam ne kër yu mel noonu rek ka leen di neex kër yoo xam ne ni kenn dëkku fa ñu abandonné ko bàyyi ko noonu am ñoo xam ne dañuy bëgg a dem ci kër yu mel noonu rek toog fa toog di xalaat ay xalaat yu ñaaw ci jaxasoo seytaane léeg-léeg foofu lay xëcc ñenn ñi pour yóbbu leen fa ci dëkkuwaay yu mel noonu mu ne ci am na ci jinne yoo xam ne ni ñi ngi nekk ci feccukaay yi ci boîte de nuit yi nee na am na jinne yoo xam ne fa la ñuy dëkk maraqis yi mu ne mu wax Mouhamad Issa ne ko la ngeen di tuddee ay discothèque ak yu mel noonu mu ne bërëb yooyu moom muy feccukaay yooyu noonu mawaatinul alaafi shayatini dëkkuwaayu ay junni seytaane la du nekk benn jinne rek kay nekk ci boîte de nuit yi mais ay junne jinne ñoo fay dëkk ay junne jinne ñooy nekk ci boîte de nuit yi mu ne su ko defee nag ñu créer foofu noonu le jaxasoo pëccëxoo bi nga xam ne ña ngi ko fay créer mu ne rawatina nag bu fa musique tàkkee ci boîte de nuit yooyu ñu tàmbalee fecc mu ne da nga gis kuy fecc ci anam goo xam ne doo ko mën a sax imaginer fekk jinne yaa ca participer di ko ruux mu mel ni comme kuy daanu gàngiri noonu muy def mooy musique ba jug na ñu ngay wéy fi mu toll ni tàqale koo nga ak sa sago di fecc pecc moo xam ni mu ne te jinne yi ñooy participer noonu kat di ko def loolu muy fecc comme kuy daanu ay gàngiri mu ne ko loolu day am ci biir boîte de nuit yi nga xam ni moom la ñuy feccee nee na ma ne ko ndax loolu ci réewu lislaam yi dëkku lislaam yi ak dëkk yu dul dëkku lislaam lay am mu ne ma waaw fépp lay am ndax seytaane yi dañuy mébét ci nit ki dañuy bëggal nit ki alkane ndax xam nañ ne loolu nga xam ne ñi ngi koy toggoo ci dem ci ay boîte de nuit di fecc da leen di jural feebar boo xam ne ni daf leen di alak muy feebaru xol mu ne te iblis xamal na leen ne léeg-léeg ki nga xam ne moom moo nekk ci caaxaan yu mel noonu mën na xëy rëcc comme juif bi wala chrétien bi ni mënee xëy tuub ñuy fexe ba du tuub mu sax ci kéefaram googu mu nekk ak réer googu noonu tamit la ñuy fexe ba keneen ki nga xam ne
mi ngi nekk ci caaxaan mu mën ci doon ñu fexe ba du ca jug. moo tax bërëb yooyu nga xam ne mooy ay baaraki bistroog yu mel noonu ay boîte de nuit kon ay boîte de nuit dañ fay fees dell ay jinne yu bare bari ñoo fay nekk. loolu mooy tax pecc mi góor ak jigéen ñi jaxasoo léeg-léeg bu ñu feccee ba nga xam ne toll nañ ci yenn waxtu yi am na ay kabaano yu fa ne wala ay auberge ñu dem fa njaaloo yooyu la seytaane di liggéey foofu. sàngara sa nekk fële ñu dem fa mën a naan cigarette say tàkk foofu xam nga malaaka yërmande du fa jege mukk. boîte de nuit malaaka yërmande du fa dugg de. moo tax boo fa duggee rek maara day taali seytaane yi daw nañ wër la mu ne ko nag du ci loolu ngay gisee du am benn néeg bu nu abandonné foo xam ne dara nekku fa. mu ne ko ba ci Amérique Moustapha Kanjour ne ko xataa fii Amerika wa Europa ba ci Amérique ak Europe bépp kër gu ñu abandonné kenn nekku fa dëkku fa seytaane yi dañuy ñëw dëkk fa. mu ne ko nag ay baaraki bërëb yi nga xam ne dañ fay defaree sàngara mu ne ko fa hiya kulluha awkaarun li shayatin mu ne ko yooyu yëpp ay këru seytaane la. baar fépp fu baar nekk mu ne ko këru seytaane la. fépp fu ñuy defaree sàngara këru seytaane la. hôtel ba sàngara sa nekk, baar ba sàngara sa nekk, restaurant ba sàngara sa nekk. ndeysaan ay jullit yu am restaurant di jaay sàngara, ay jullit yu am ay select di jaay sàngara, wala iyaadu billah, la ilaha illa allah. ay jullit yu dem ci usine yu ñu defaree sàngara di fa liggéey ngir dërëm utum dërëm mii buñ ci seddul yàlla mii danañu jural ëllëg jafe-jafe de. nañu xool fi ñuy liggéey ak li ñuy liggéey, nañ ko xool ndax fa ngay liggéeyee la nga fay liggéey mooy àtte xaalis bi ngay gañe. bu dee li ngay liggéey fa ngay liggéeyee xaraam na, xaalis boo ca gañe xaraam na. boo koy dundee yaa ngi dundee lu xaraam. boo ne allahuma ñaan yàlla, yàlla du la nangu. te yenent bi nee na bépp yaram woo xam ne la koy dundal lu xaraam la, safaraa ca gën a yey ëllëg yawmal xiyaam. kullu laxmin nabata fi suxti fa naaru awle biha. kon baar yi, usines yi ñu defaree sàngara, nee na yooyu yëpp Moustapha Kanjour nee na ko ay dëkkukaayu seytaane la ak jinne yi nga xam ne gëmuñu yàlla. mu ne ko ndax seytaan yi dañoo bëgg xetuk sàngara, dañ ko bëgg xetuk sàngara, jinne yi dañ koo bëgg. moo tax kuy naan sàngara rek jinne yi dañ lay bëgg, foo toll ñu ngi lay fréquenté. booy naan ñu ngay kontaan di xaqataay ñëw tafu la di fontu xet gi. c'est ñi ko yàlla nattoo ndeysaan, yal na yàlla dimbale leen ba ñu génn ci di baaxul. kon ñu bàyyi xel bërëb yu wéet yooyu noonu nga xam ne kenn nekku fa, ñu ba ko xel. waaw ñu ba ko xel. kër goo xam ne kenn dëkku fa nga dem yow cundum nekk ci kër ga, soo amul bopp mën naa doy waar. waaw boo amul bopp mën naa doy waar. kër gu wéet gu kenn dëkkul. moo tax mag ñi ci seen xam yu mel noonu nga gis su amaan kër ñu tabax ko ub ko noonu balaa ñu faa dëkk ñu dem woote ji ay nit ñu ñëw jàng fa alquranul karim ñu def fa ay ñaan. okay ndax lan dégaase jinne ya nga xam ne ñoo fa nekkoon, seytaane ya fa nekkoon, dugal fa leer. waaye jullit bu tabax kër rek kër ga yegg nga tëj dem bam yàgg rek nga ñëw ñu raxasal la nga dem installé tëdd. ku ko ci bàyyiwul xam. aywa kon ñu yem foofu noonu ci Moustapha Kanjour ba ëllëg ñu ñëw nag ci Moustapha Kanjour fi mu koy laajee moom Mouhamed Daoud ne ko ndax mos ngaa gis iblis. ndax mos ngaa gis iblis ak la mu ko tontu loolu incha allahu taala danañ ci dikk ëllëg bu ci yàlla àndee. aywa
ñu déglu lii te ñëw ci naafile yi balaa ñoo yëkkati jataay bi. رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام naafile ak tey gi juróom-ñetti rakka lay doon rakka bu ne fatiha benn yoon isa jaa nasrullahi ba mu jeex juróom-ñaari yoon juróom-ñetti rakka muy 8 rakka bu ne fatiha benn yoon isa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon 7 fois loolu mooy naafile gi 8 rakka bu ne fatiha benn yoon isa jaa nasrullahi ba mu jeex juróom-ñaari yoon ëllëg ci talaata ji bu nu yendoo ba ngoon jot naafile gi juróom benn rakka lay doon rakka bu ne fatiha benn yoon ak iza jaa nasrullahi ba mu jeex fanweeri yoon ak juróom qul huwallahu ahad fanweeri yoon ak juróom benn rakka muy 6 rakka bu ne fatiha benn yoon iza jaa nasrullahi ba mu jeex fanweeri yoon ak juróom 35 fois qul huwallahu ahad 35 loolu mooy naafile ak ëllëg gi bu ñu ko jëfandikoo yàlla nañu ko suñ borom subhanahu wa taala nangul loolu lañ leen indiloon tey ci seen jataayu Ramadan ngeen àndoon ceeg seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr di leen sant di leen gërëm ci déglu bi yàlla yàlla nangul na suñuy koor ak suñuy naafila nangul na suñuy sarax jéggal na suñuy bakkaar li ñu deseen di yàlla nañu may wér guñ ko wooree te buñ ko wooree mu nangul na ko ñooy génn ci weer wi di set wecc ak bakkaar yàlla na yàlla boole ñu ci ñooña mu ànd ak fajug aajoog mucc zahiran wa baatinan yàlla musal nu ci yàqu musal nu ci yàqule musal nu ci yàqe yàlla musal nu ci yàqu musal nu ci yàqule musal nu ci yàqe yàlla na yàlla musal nu ci yàqu musal nu ci yàqule musal nu ci yàqe ci barke alquranul karim barke shahru ramadan al mubarak wasalaamu aleykum wa rahmatullahi وبركاته سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قد شمرت لحبيبنا أكمام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام